خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërëjëf jërëjëf mbokk yi dellusiwaat nañu di leen nuyu di leen ziar. koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye laaj yu am solo yépp aju ci wàllu koor gi mu koy leeral askan wi ngir ñu man see jëriñu fii ci Benno 28 ñu gën leen a ñaan ngeen gën a abonné te gën a partagé maanaam yaatal waxtaan yi ci fu ngeen man di bokk muy groupe WhatsApp ak lu mu man di doon ndax tasaare xam-xam la te tasaare xam-xam ngëneel lu bare bari moo ci nekk oustaz kii daal nee na dafa jaxle ndax dafa am dëkkandoo boo xamee ni weeru koor kooku suba rek lay julli te la tax muy julli suba waxtu xëdd la ak timis muy waxtu dog waaye bëccëg gépp du ci julli benn waxtu suba timis loolu rek lay julli weeru koor lu ci shariatul islaamiyya wax. bismillah alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ Mortala ki nga xam ne bu wooree lay tax mu julli mooy day tombeek waxtu xëdd nga ne kon day mel ne sax du julli ga la doon dàkk waaye lekk ga nga xam ne moo ca aju naka noonu buy julliwaat mooy waxtu timis te mu tombeek waxtu dog am na ñoo xam ne sax nag danañu topp ndogu li ba duñu julli timis ci waxtoom dañu koy bàyyi mu jàll daanaka kookoy de ñi ngi koy la biire loolee muy def mu mën caa dellu ginnaaw te xam ne ngërëm li muy bëgg ci koor ak tuyaaba jim ciy bëgg mi ngi def lu ko koy xañ te waxoon nañu ne julli moo ëpp doole koor asalaatu imaadu diin julli dafa mel ne mooy jën wi gën a dëgër ci diina ci nit ki bu fekkee mi ngi julli te bàyyi koor waxoon nañ ne moo gën a oyof sax ki nga xam ne dafa bàyyi julli di sukkandiku ci koor kon daal woor di bàyyi wenn waxtu jaaduwut waxantu joog nag di bàyyi waxtu yu bari yooyu ndax bu fekkee ñaar lay julli li muy tekki kon am na ñaar yu mu bàyyi ci bëccëg gi muy tisbaar ak takkusaan xëy na gee moom mën naa mu di ko julli ndax waxtu lekk ak naan lay doon ndax dalay fekk nga nekk dalay fekk nga nekk ci guddi gi kon nag koo xam ne nii dafa woor ni mu woore na fonkaale yi nga xam ne yàlla da ko digle ci xeeti farata yi waaye nag na góorgóorlu sax ba yokk ca yeneen xeetu jàmb yàlla yoo xam ne waru ko woon da ko warlu ngir yokk ci tuyaabam ci bëccëgu weeru koor gi wallahu aalam. jërëjëf macha allah oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye di leen sant di leen gërëm di feddali couleur gi ak yéen di leen gën a tàllal loxo ci ngeen gën a yaatal liggéey bi ak nu ngeen ko mën a yaatale ginnaaw bu ngeen abonné ci chaîne bi nga xamee ni ci ngeen di seetaanee koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye muy Benno 28 jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin
أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سلك ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سلك ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإداء للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.